ni mom baxna ci ñun wax deug yalla ndax té yokku nañ fekkon na bimay dugg ci mom o ma won xaliss waye nak ma ngi ci liggéey di ci défer sama kër di ci dimbali sama doom ubir sama doom cantine kenn ku makki passal na ko mu tukki dafa yoneegul nak waye tukki na mom ci la ko am ndax bama ci dugg nak sama dikkende yalla bo bokku mu ko am ci la koy faral nak diko def amon na daw jafé jafé ndax auto mandrin kele man ci bu ni jélé mar dox mako mu perte 1 million ak ñeen ci dindi ci lay liggéey diko fay ba légui moma tax xawa ki sax moma tax xawa wañi ko tuti waye man ku ko bëgg la ku ci bëgg liggéey la ku ci bëgg dëkk la ndax dafa ma yok wañewuma avancement la ci am